ci fukki fan yu ak juróom yu mujj ci koor gi la ko nit mën a def. bu la rawee déwén nga ko mën a defaat. ngëneel la loo xam ne danaa ko def addiyat rasulillah ndax maa ngi fii ci makkatal mukarrama. amul ku koy def te doo gis yokkute say mbir. yàlla daf lay dimbale, yàlla daf lay suturaal, te mbooleem say bëggi-bëggi àddina ak xat-xat boo nekkoon ak say njaboot yàlla dafay décanter situation yëpp. képp ku ko def laa wax muy ngëneel loo xam ne saa boo jullee gaye da nga koy def ci limu 100 fois mooy téeméeri yoon. muy lu gàtt te lu am solo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxal na ko. ci fukki fan yu ak juróom yu mujj ci koor gi la ko nit mën a def. bu la rawee déwén nga ko mën a defaat. ngëneel la loo xam ne danaa ko def addiyat rasulillah ndax maa ngi fii ci makkatal mukarrama. amul ku koy def te doo gis yokkute say mbir. yàlla daf lay dimbale, yàlla daf lay suturaal, te mbooleem say bëggi-bëggi àddina ak xat-xat boo nekkoon ak say njaboot yàlla dafay décanter situation yëpp. képp ku ko def laa wax muy ngëneel loo xam ne saa boo jullee gaye da nga koy def ci limu 100 fois mooy téeméeri yoon. muy lu gàtt te lu am solo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxal na ko. muy lu doy waar lool. bu la rawee ren déwén nga ko mën a def ndax fukki fan yu juróom ak juróom yi mujj ci koor gi rek la koy def. maa ngi bëgg képp koo xam ne bokk nga ci ummati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga daj ci vidéo bi na nga ko partagé, nga abonné ci compte bii, nga dem ci commentaire yi nga bind sallallahu ala muhammadin. képp ku ko def yàlla na yàlla defal la tawfiqu addina waaye fële ci àllaaxira yàlla nga dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. fukki fan ak juróom yu mujj ci koor gi rek la ko doomi aadama mën a def. bu la rawee déwén nga koy defaat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. laata may joxe secret bii dama bëgg jaaru yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, nga xam ne mooy bague de richesse. jaaru yi dafay joxe alal, jaaru yi dafay dimbale doomi aadama. jaaru yi boo ko takkee da ngay nangoo ndeyjoor nangoo càmmooy defe ne sax ay jinne ki malaaka ñoo lay jox alal. képp kuñ ko jox nag seet bi gratuite la. boo ko amee dañ lay jox cangat boo xam ne kaaraange total la, waaye dañ lay jox cangat goo xam ne boo ko sangoo da ngay ubbeeku ci zahir, da ngay ubbeeku ci batin. disponible na képp ku ma jël nga wooma da nga ci am ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. ki bëgg a utiliser secret bi dafay fexe ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala fukki fan ak juróom yi mujj ci koor gi saa bu jullee gaye ba pare laata muy tàmbalee naafila su jullee gaye fi mu toog lay toog mu wirda laa ilaha illa allahu malikul haqqul mubin. laa ilaha illa allah malikul haqqul mubin. laa ilaha illa allah malikul haqqul mubin ci téeméeri yoon mooy 100 fois. gis nga boo ko jàppee fukki fan yi ak juróom yu mujj ci koor gi billahi da nga ubbeeku, di nga am jàmm, di nga am salaam, te mboolem say bëgg-bëggu àdduna day dajee sa loxo ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum. نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين اللهم اجعل ما نحب فيما تحب ولا تجعل ما نحب فيما تكره يا ربنا يا سيدنا يا خالقنا إنا نسألك المغفرة والعفو والعافية اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم تقبل صيامنا وعمرتنا واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا وذرياتنا آمين يا رب العالمين. بسم الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
والله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العلي العظيم العظيم.